mbokk yi ki ngeen jàkkaarlool nii mooy Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal démb ci guddi dafa ñëwoon fii ci Touba Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalif général des Mourides daal di koy recevoir ñu def ñoom ñaar huis clos audience bi nag xalif général des Mourides moo woo Ousmane Sonko pour waxtaan ak moom wala Ousmane Sonko moo ñëw Touba ngir gisanteeg sëñ bi wala président Bassirou Diomaye Faye moo yónni Ousmane Sonko ci sëriñ bi wala sëriñ bi moo soxla président bi yónni premier ministre Ousmane Sonko loolu ay interrogation la sëriñ bi mu dalalee Ousmane Sonko dañoo def huis clos maanaam dañoo wéetoo lan la ñu waxtaane interrogation la am na nag ñu bari njort nañu ne waxtaane nañ fa lu jëm ci biir Cheikh Omar Diagne ak assemblée nationale bi nga xam ne président bi am na yéenay tas ko léegi nag mbiri Cheikh Omar Diagne sëñ Mountakha Mbacké Bassirou yëg na ko nii mu ko yëgee nag yëgewu ko woon noonu ndax li tax mu yëg ko jamono ji dañoo dem wax ko lépp ni mu demee ak ni mu mettee taalibe yi ak ni ci kilifa yi de waxee ndax bu njëkk bi muy doog di commencer mbir mi dafa am ñoo xam ne ñoo ngi ci doon wax mais ci ginnaaw gi dafa am nag ay kilifa yu mag ci yoonu murid yoo xam ne yëkkati nañu ci seen kàddu moo tax ñu dem yëgal ko Serigne Mountakha Mbacké Bassirou waaye nii mu ko yëgee nii ak nii ñu ko leeralale amu ci woon léegi nag ndax dafa leer Serigne Mountakha mu woolu kilifa yu ñu dénk réew mi waaw wala déet li nga xam ne tamit am na ci mooy kàddu yu Cheikh Omar Diagne yëkkati bu ko Serigne Mountakha Mbacké Bassirou déggee ndax ñaari mbir dafa am li la nettali ak li nga déglu sa bopp ndax Cheikh Omar Diagne li mu wax ci jumaay Touba li mu wax ci Serigne Touba bu ko Serigne Mountakha déggee dina am lu ko ci metti lool ndax Serigne Mountakha dafa kennal Serigne Touba Xaadimu Rasuul léegi nag fan la wànnent di mujjee ak i bëtam en tout cas bari na kilifa yoo xam ne sàkku nañu ci kilifa yi ñu dénk réew mi ngir ñu dàq Cheikh Omar Diagne ndax murid yi wala tijaan yi ñu bari ci ñoom dañoo njortu ne Cheikh Omar Diagne maanaam bëggul kilifa diine yi rawatina ñi nga xam ne ñooy Touba ndax fii ci Touba ñu bari bi ñu dégloo Cheikh Omar Diagne di wax ne fii ci jumaay Touba ji dafa am ay signe franc-maçon murid yu bari am nañu lu leen naqari ak mbindum Serigne Touba mi wax ne dañ ko war a xoolaat ak yeneen kàddu yoo xam ne Cheikh Omar Diagne yëkkati na ko rawatina bi mu naan màggal yi ak gàmm yi diggante bi si la ñuy def trafiquer xaalis def blanchiment d'argent am na benn kilifa Serigne Kosso Mbacké sax mu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou moom dafa jàpp ne Cheikh Omar Diagne li mu wax loolu ci lu leer mooy Serigne si ay sàcc lañu muy loo xam ne nag ku ko wax ak ku ko waxul naqari na taalibi yu baree bari fii ci Touba am na nag ñoo xam ne dañoo njortu ne ñi ciy wax ay way politique lañu am na ay way politique yoo xam ne buñ ci waxee mën nañ see bañ a wax en tant que casquette politique ndax taalibi bi moo jiitu si ñoom casquette politique bi am na si ñu ànd ak Ousmane Sonko daj lu ne ci Ousmane Sonko tey jii ñoo taxaw di ñaawlu kàddu yu Cheikh Omar Diagne yëkkati kon pour vous dire que ne kàddu yi ñaaw na yenn xeetu ñaaw yoo xam ne du caage ne ku jàpp nag ne ñi ciy wax ñiy politique kese ñoo ciy wax yaa ngi nax sa bopp ndax fii ñi fi politique ñépp dafa am lu jiitu seenu nekk politicien ndax nekk politicien tekkiwul ne doo nekk ab taalibe waaye Sénégal moo demee noo xam ne soo nekkee politicien loo wax rek ñu ne la mbirum politique la